Jama, CMRC Unit The Gambia, bu nekk ci London School of Hygiene and Tropical Medicine. Pere bi len day joxe ndimbal ci walum fajj. Bu dé yang fi doora ñew ci sen jël ben yoon, dina am ab nos bu la tertu ci bunta bu mag bi. L'hôpital bi nak dina téla commencé ligéyam ngir askan bi soxla sen ndimbal mun sé jot. So accé, dina am nos bi nga xamantene dina la déglu def ay gestu ci sa yaram. Pour mëna xol ban fajj nga soxla ak ban bërepp ci l'hôpital bi len lay ebal nos bi nak bu démé bi gis né sa yaram da fay wone mandarga yu graw ak yenen mandarga fièvre dina la ebal ci docteur bi nga xamantene mu nga félé ci outpatient department bi nak ñenen ci docteur ño fay faral di nekk docteur bi nga xamné mo lay gestu dina jot ci xibaar yi nga xamantene bayon nga ko fa bu dé mus nga ñew ci MRC docteur bobulem dina la deglu gestu sa yaram budé dafa soxla yenn test yi nga xamantene war nga ko def budé na daf la laaj pour nga delu ci wat benen bes fexel ba téla access l'hôpital bi jurom ñetti waxtu ci suba war na la fekk ci l'hôpital bi ni ñoo liggéey nak ci l'hôpital bi moy ku ñëk ñew yow la ñoo ñëk gestu légo légui nak den dé jox ndimbal ñi nga xamantene den am jafé jafé yu graw docteur bu ci nek am nga sa fann bi ngay liggéeyé légo légui di nga jitu nit ci l'hôpital bi ñu ñëk ko gis bala ñu la gis sa yaram bu dé dafa soxla ay test dinen la ebal ci bërepp bi nga xamné ñu ko oyé medical imaging department wala laboratory bi muy lab bi nga xamné mu ngi ci l'hôpital bi bërepp yu ñoo jëlé dérèt yi nak benn bërepp la waye gestu yi ñu ngi koy défé ci yenen juroomi bërepp yi nga xamantene ñu ngi ci biir l'hôpital bi loolu yépp nekk ay laboratory su boba nak su déné soxla nen dérèt ci sa yaram dinen jël ay bouteille yu ndaw ci sa yaram ngir mëna gestu sa fièvre bu baax suñ démé ba gis na sa yaram amna tane dinen la ébal ci benen l'hôpital pour nga dem continuer fa sa fajj lu ko waral moy suñ liggéey fi ci l'hôpital bi moy gestu fièvre yi nga xamantene dafa graw torop te yit dinen soxla pour yaatal suñ bërepp bi su ko defé ñeneen yi nga xamné soxla nañ suñ ndimbal mun sé jot docteur bi nak su démé ba gis né yow soxla nga pour ñu téral la ci ward bi dinen def lolu lem ba dal di la tëdal ci biir l'hôpital bi ci ward yi nga xamné ñu ngi fi suñ la admité nak ci ward bi di nga soxla ki nga xamné dina la gungé wételi la ci sa nekkin ci ward bi lolo tax ñu la ñaax nga andi walé kuddu ak kaas bi nga xamné di nga ko mëna jëfandiko sa walum lek nak ak lal bi ngay tida l'hôpital bi dinen la ko jox waye nak ñu lay ñaax bul def dara lu outé ak ndox ci sink wala pompe yi nga xamantene ñu ci biir ward bi liggéey kat yi nga xamné ñu ci biir ward bi nak dinen fa nekk pour jappalé la ci lépp lo bu gañu léralal la ko ngella so amé benn laacc bi nga xamantene bu nga ko laacc wala nga am lenn li nga xamantene bu nga ñu léralal la ko ci l'hôpital bi laacc ko liggéey kat yi fièvre bu nekk sa yaram bi nak su démé ba laal sa dérèt bi wala mu am jafé jafé yi mo def ci sa rono bi wala ci sa res bi légo légui dinen dé soxla jël ay dérèt ngir yobbu wat ko ci laboratory bi té dina am ay diri fan bala ñoo mëna xam lana la jot li dina am ay diri fan pour ñu mëna xam ndax sa wergu yaram mu ngi yokku am ndeet l'hôpital bi nak ñiko dolel mi medical research council bi nga xamné mu nga félé sa UK ngir jappalé réewum Gambia ak ñi nga xamantene soxla nañ fajj ci biir réew mi waye nak ngir mëna yaatal suñ dimbal ba ñeneen mën sé jot dinen dé laaj mak yi nga xamantene ñu ngi jëfëndiko suñ dimbal yi tuuti koppar pour mëna fexé ba ñeneen ni tamit mëna jot ci suñ dimbal xalé yu mag yi nga xamantene nak ñu ko jëfëndiko ñamit légo légui dinen len laaj ay payor ci walum garab yi nga xamantene ñu ngi len koy jox mak yi nga xamantene tamit ñu ngi la ñew tedal ci biir ward bi dinen len laaj bes bu ay bu nekk ñu fay pour nak teda bi nga xamantene ñu ko teda ci biir ward bi payor bi nak yépp ñu ko défé ci bërepp bi nga xamantene amna ku fa nekk ñu ko oyé cashier su boba dinen la jox MRC printed receipt bi nak sa yo joxe xaliss cachet bi warna la ko jox waye nak bu tombé weekend
nos bi nga xamantene mom nga jëflantel dina la bindal receipt bopam jox la ko su nekkene den la laaj pour nga fay xaaliss ci kenn ki nga xamantene mu ngey liggey ci biir l'hôpital bi ku outé ak cashier bi wala nos bi nga jëflantel ñu ngi lay ñaax nga boole ko ak liggey kat yi nga xamantene ñu ngi ci biir l'hôpital suñ l'hôpital bi nak duñ dé joxe ndimbal bi nga xamantene ndimbali 600 la su nekkene da nga am jafé jafé bi nga xamantene dafa graw lol te mënuñ ko jëflantel dinen la ébal ci yenen bërepp yi nga xamantene ñu ngi ci biir réew mi l'hôpital bu ñu gëna jëgé nak moy Kanifing General Hospital muy l'hôpital bu nekk fele sa Kanifing MRC unit de Gambia nak fi ci London School of Hygiene and Tropical Medicine liko tahajuk moy gestu yena fièvre yi nga xamantene mu ngey gëten réewum Gambia ak tundi Afrika ci bopam su ko défé yena fac yi nga xamantene soxla den ko ci biir réew mi ak tunda bi ñu mën leen sé jappalé suñ liggéey bi nak tarikh bi nga xamantene mom leen ci am dinen koy faral di dencha ci li nga xamné ñu ko oyé computer database ci biir tarikh yi nga xamantene ñu koy dencha buñ soxla ben xibaar ci yow dinen fexé ba am sa nanguté bala ñu ko jël légo légui nak li tax ñuy jël yi xibaar moy pour mëna gestu yenn fébar xam tamit naka leen ko wara mëna safara li yeb bala ñu ko jël dinen fexé ba am ndogal ci nguri Gambia ak suñ mbotay bi nga xamantene ñu ko oyé MRC Joint Ethics Committee so amé ben laccé bi nga bugal laccé laaj ko ñi nga xamantene ñu ngi liggéey fi ci l'hôpital bi nen fexé ba jox la ay tontu su nekké né bugulo sa xibar feñ ci gestu yi nga xamantene ñu ko def dinen la ko nangul té li du joté ak dara ci ndimbal bi nga xamantene ñu la koy jox tay yaakarna bu baax né jappalé nen la ci yar ak téggine déglu nen la té yi tamit jox nen la ndimbal bi nga xamantene mom mo wara safara sa jafé jafé nge djegalu nak su nekké né tok bi yagana li yépp luko waral moy jox len dimbal bi ngén yélo si ñëk lu xéewalé so amé ben laccé bi nga xamantene bu nga ko laacc ko liggéey kat yi nga xamantene ñu ngi ci biir l'hôpital bi